yëpp lii tam sëñ Modou Diaw a ko nettali te sëñ Thierno Diaw a ko nettali sëñ Muntaxa mu daanu sa wéjur mu daanu jël ci wetam yuuxu la def keroog sëñ Muntaxa sa wéjur billaahi keroog noonu la def sëñ Thierno ne ma ko nettali dafa yuuxu moom sëñ Muntaxa nee na ca laa noppee booba nekkagul xalifa nee na damaa toog tàkkusaan rek sëñ Muntaxa ni jalañ sama kër damaa toog rek ñu daal di nuyoo ne ma sëñ Muntaxa ngi ñëw nee na ma daal di tiit sëñ Thierno may nettali nee na ma daw raam wuti ko ci buntu kër gi nee na mu ni tëll ak bi jaaw bu rafet bi téye kaan bi di ma wut si nee na ma ne ko Mbàkke mënoon ngaa tàggoo ju waaj ko ndax loolu laa ciy bañ loolu laa ciy bañ dama laa bëgg a bett rek ndax damay topp mag ñi toppoon sëñ Tuubaa seen baay am ci tawféex ñu nettali ma dara ci sëñ Tuubaa tey damaa ñëw ci yow ngir nga wax ma xissa bu wóor bu sa baay dudd ak sëñ Tuubaa boo ma mën a nettali sëñ Thierno nee na ma ni ko sama baay sëñ Modou Diaw de nee na am na bis mu ñëw di toog ci jataayu sëriñ bi sëriñ bi ni ko fi ngay bëgg a toog bul fi toog jugal ndax fi nga bëgg a toog fi la Iblis saytaane toogoon léegi di wax ak man sëñ Modou Diaw ni ñokket ni alhamdulilah ba ma àndeek sëriñ bu xàmmee place su Iblis di ma ko tere daal di toog rek boofu sëgg ba mu yàgg sëñ bi ni ko Iblis ku bari pexe la pexe mi yee tax mësta bàyyi daf ma doon topp ci lu ma ko jox sarax ko ko pour buy dugg sawara mu am ñu ko wéttali topp na ma ci ay at laata may dem ci géej gi ma wan ko ngànt rek waaye mësta naagu rek bàyyiwul ba tey jii la am li mu bëggoon nag sëñ Modou Diaw ni ko waaye am na li mu bëgg Mbàkke loo ko jox mu ni jox naa ko ñett ci sama njaboot nee na de buy dem sawara da leen di yóbbuwaale sëñ Modou Diaw ni sëriñ Tuubaa ñan ñett nga ko jox mu ni jox naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguute sëy te yàlla tax jox naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguute jaamu yàlla jox naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguute liggéey nee na ñett ñi faaw ñu wéttali ko sawara sëñ Modou Diaw ni ko Iblis damaa ginnaawu bu ma fi fekkoon man ma fekke jataay bi doo ko may dara yow Mbàkke ndax sa liggéey bi Iblis amu ci wàll ndax yaa wuutu rasulullahi te yërmandee tax yàlla yónni ko ci jaam ñi te ëllëg ñëpp la war a dimbali te yow la bàyyi batale jabootam su ma ko fekke woon doo may dara Iblis du tax nga koy may ndax ëllëg xale yëpp yow la ñuy gëm te ñoom ñëpp duñu am liggéey ngir mën a liggéey jigéen ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm te ñëpp duñu am ay borom kër ngir sëy mag ñëpp ëllëg yow la ñuy gëm te duñu mën a wér sax ngir jaamu yàlla lu tax nga koy may Iblis su ma ko fekke woon du am dara yaay xaadimu rasul xam nga kilifa dañ koy xam rek sëñ Tuubaa ni bërët waaxu mu dëgër ubbi buntam ni ràpp bunt bi tëju bàyyi sëñ Modou Diaw mu toog foofa sëñ Muntaxa nee ni ko ni sëñ Thierno Diaw waaw bi sëñ bi tëjoo nu mu def nag mu ne ko sëñ bi daa tëju ab diir mel ni kuy dàqiwaat Iblis waaye bi mu génnaatee ànd naag ñaq kaala gi xaw na dem bay rot mu ñëwaat ba ci man mu ni ma Modou Diaw ma ne ko Mbàkke mu ni ma waaw góor kilifa bu déggee dëgg da koy nangu sa wax ji dëgg la waruma bàyyi dara Iblis di ko yóbbu sama njaboot moo taxoon ma koy dàqiwaat waaye dafa gaaw tànk lool te bari pexe moo tax ma far yónni sunu waa ji Ibra Fall nangu na lépp delloo na ma ko kenn du maam Cheikh